Bye.
mali bay manga jaxeri bay manga bay gorgoni waaw tukulor ku rege ney samam galle galle pex galle jawab biram dagan sarayay jogu dem saxan jam bu ay ma digen bor ali ma digen bor yay dalan international ana bay dem ba sen tagi biram ngay def say video ci tewe ay wajay mali bay manga jaxeri bay manga bay mor ko de danan ngay doon bilay lu way doonul daal du dar ay bay dem bay sen tagi biram ngay yow daal ni nga wara mel bilay bo ne nanul daal ba tak ci sa kaw nga bokk faak wali sen waaw tukurol ku rege nay mamam ci ne yaayam jonay baayam galla jawar biram degen cere njaay jog dem na saxar jambi buur bañale ko doon may sama ci lool ma sa ko baay boy baay galla be galla jawar nariro yaro go naranje sabama waay alale kayor re mujadi sabay faal yalla damay wajake bilay halalen kayor re mujadi yo ayake sabama waay alalen kayor re mujadi bajay alla damay tornade bilay halalen kayor re mujadi alla jiganya yalla damay wajake alla jigay yalla damay wajake borom Dakaro yalla damay wajake jigay yalla damay wajake alla jigay yalla damay gasade jigay yalla damay wajake alla jigay yalla damay gasade jigay yalla damay wajake borom Dakaro yalla damay gasade jigay yalla damay wajake alla jigay yalla damay gasade alla jigay yalla damay wajake borom Dakaro yalla damay gasade alla jigay yalla damay wajake borom Dakaro yalla damay gasade way yalla damay wajake borom Dakaro yalla damay gasade alla jigay yalla damay wajake alla jigay yalla damay gasade alla jigay yalla damay wajake alla jigay yalla damay gasade ya jigay yalla damay wajake alla jigay yalla damay gasade ya jigay yalla damay wajake alla jigay yalla damay gasade maday jay basse yalla damay wajake alla jigay yalla damay gasade jay yalla damay wajake alla jigay yalla damay gasade alla jigay yalla damay wajake alla jigay yalla damay gasade alla jigay yalla damay wajake alla jigay yalla damay gasade alla jigay yalla damay wajake alla jigay yalla damay gasade alla jigay yalla damay wajake jigay yalla damay gasade alla jigay yalla damay wajake alla jigay yalla damay gasade alla jigay yalla damay wajake may leen ko so noo la nuyu naa la. waaw Baye ñu lay fay gaañ. dina wax tey noo leen indee Papa Sow yéen mbëru Grand Médine ak mbëru Parcelles yi. waaw mbooloo moo door a PA rek xam nga parce que tey jii Parcelles ak Grand Médine benn lañ xam nga di sant yàlla ju sonde bi sant sama ñaari waajur xam nga
Parcelles ak Grand Médine benn lañ kenn mu leen xar ñaar Papa suñu mag la suñu grand frère la moo gis làmb foofu te bu xewlee mbéy bu ñu ko waxul sax dañuy ñëw parce que tamit Parcelles ak Grand Médine sorantewul tali moo séparé quoi loolu la. tey ñu xool Papa Sow di bëre combat boo xamante ne mun naa leen Papa Sow bëri na combat bu ne ñu ne combat jaaxal ko mais dafa am kenn ci gars yi muy Siteu coow làmb topp ko trop Papa Sow di bëre écurie bu bees war a indi victoire wala am lan Papa Sow defet la war a indi yéen tey loolu wax Papa Sow tey si loolu. Papa Sow magum jëmm du xale coono fi nekk rek mais bilaa moo Siteu du làmb coono fi nekk nii rek écurie bu bees nag moom maanaam di ko ñaan yàlla may ko ndam sa kanam ak kanam ndax xamul tax parce que ni ku ne dafa mu nekk dafa ay mission yoo xam ne dafay dox mission ak phase moo jeex rek mu di ji benn écurie mais sant yàlla la yàlla nekk lu gën ci moom mais combat bi du ma si débat ndax nekkul làmb du làmb. mais lu tax ngeen teg ko te du làmb te ki nga xamante ne mooy Siteu bëri naa tamit ay ténor yoo xamante ne ñu ngi si làmb tamit. lépp lu mbër di jaay lépp Siteu du jaay si mbër mu ci Papa Sow lépp lu mu jaay si mbër rek mu si ndaamale loolu la quoi. kon daal jàpp nga le 25 Papa Sow mooy vainqueur. yàgg na billaahi wallaahi. asalaamaaleykum Papa Bour maa ngi lay nuyu di la siyaare. Abou maa ngi lay ziar li ziar internet yi leen seetaan. tey ñu ñëw li nga xamante ne mooy jàkkaarloo Papa Sow Siteu tey ñu bëgg am lu ñu waxtaan yi sekk tuuti mooy si li nga xam ne mooy kaaw Papa Sow jóge créé écurie bu bees wala bàyyee ko foofu war a mën a bëre Siteu le 5 avril Papa Sow tey mbaa du indaale pression si làmb jooju. waaw tey di seen deuxième jàkkaarloo ñoom ñaar ginnaaw ba ñu dajee ca fële nga xamante ne que moom mooy tëru bi effectivement wax nga dëgg Papa Sow tey su indaale pression aussi jaadu na parce que Papa du n'importe qui biir écurie Fass Papa baayam dafa bokkoon Fass mu juddoo Fass ñu yar ko biir Fass jàngalee ko bëri biir Fass mu déggee daal biir Fass problème yi yàgg naa raam depuis après combat ak Lac de Guiers Papa mel ni ku xaw a téye boppam bi mu demee bay bëri ak Ama Baldé gis nga waa Fass yu ci bëri ci dernier moment bi lañ ñëw ñoom Gris Bordeaux ñoom Modou ñu ngi ñëw ci open press ba ci combat ba digganteem ak Ama Baldé jour combat ba dama ni ku xam Papa Sow xam ne tey mu ngi bëree waaye mu ngi bëree benn genre poids parce que dafa am ñu mu daan àndal ci làmb Papa war a bëree daan seen Moussa Gueye gestu gis xool gestu gis Mbaye Gueye xam nga gestu gis Grand Abbas gestu gis Fass waa yooyu yëpp tey muy daje ak Ama Baldé gisu leen waaye ginnaaw tiraillement bu yàgg boo xam ne duré na ay at Papa ànd ak père ba jël décision ne créé nañu académie de lutte sañ nañu ko mais Papa n'est pas droit à l'erreur ci combat bi parce que bu ci erreur amee rek dañaan waxoon nañ ko matagul waxoon nañ ko mokkagul waxoon nañ ko tolloogul foofu moo tax fi mu tey il a une poids sur les épaules mu neex ko ak mu naqari ko ndam mooy li ko arrangé ala kulli haal. Siteu bëggul daan si combat bi bu daanoo day am beneen lobby bu mu bokk ci day wàccaat ci suuf yaa ngi comprendre actuellement si gisul leen lu victoire mais Papa dama gis si moom comme poids bi mu indoon contre Ama Baldé moom la yoraat ci combat bii nii mais mbaa fi ak le 5 avril dina ko wàññi wala mu am leen lu mu liggéeyaat. xam nga Siteu phénomène la li tax man la phénomène la mooy mbër mi tegle ñaari défaite am combat bu toll nii. waaw Siteu dafa daanu contre Sa Thiès taxul mu dem ci saako yi bëreewaat ak guy gi am défaite taxul mu dem ci saako yi te ñu jox ko tey mbër moo xam ne tey pour mu yeggoon ci moom mooy dafa waroon tegle ay ndam pour yegg ci donc kon Siteu fi mu dafay jouer dernière carte bi muy jouer mooy il faut que moo am ndam pour mën a maintenir position bi mu nekk wala soit que mu yéegaat waaye Siteu dafa am valeur marchande bu mbëri di jar 100 francs Siteu 5000 lay jar lan moo ko yóbbee loolu mooy dafa am public boo xamante ne que dañu fidèle ci moom am public boo xam ne dañu koy topp am public boo xamante ne que fu Siteu doon bëree fii ba Kirikoro dañ ko fekk te aussi mbër la moo xamante ne qu'il est aimé par tous les Sénégalais parce que phénomène la waaye moom itamit bu daanee Papa Sow mu neex mu naqar ak valeur marchande am mën na yéeg fekk waat bu ñu fàtte ni nga ni daaw Siteu mu ngi tëkku Ama Baldé biir ak biti tey bu Ama Baldé bëreeg moom loo daan ko mën na ko rëcc mën na rëcc Siteu ndax Ama boobaa dootul bëreeg moom cercle VIP lay des waaye tey bu Ama fauché daanu ci diggante ak Modou Lo Siteu yàlla may ko nam ci combat bi mu neex mu naqari Ama Baldé dafay bëreeg moom mais kan lay bëreel Papa Sow mbër mu redoutable Papa Sow mbër mu xarañ Papa Sow mbër mu mën a mbapat Papa Sow mbër mu am expérience ñaare da nga koy ëpp doole neutraliser ko pour mën ko daan waaye bu fekkee da nga toll ak moom doole mënuloo ko daan moo tax boo xoolee Siteu loo Papa gën di yokk maasam moom mu yokk maasam parce que Siteu am njool la
te bu entraîné tout dafay am doole te combat bi doole moo ko ci arrangé parce que bu wooyee fee Papa bëre bi muy bëre maanaam kero lay bëre ci yaramu Siteu lay bëre donc lu Siteu gën a oyof gën ko arrangé waaye Siteu bu amee poids dina ko mën a contenir te Siteu combat bi lii atome mooy la mu indi woon contre Zos mu indi ko ci combat bi mooy bagarre mais bu mu bëree ak poisson man conseillé wu ma ko loolu. jërëjëf Papa Bour yàlla guddal sa fan. kontaan nañu jërëjëf Abou ñoo fa. maaleykum maman maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax a baax. tey di la wax ni nga ñëw si li nga xamante mooy journée Pape Abdou Fall jàkkaarloo deuxième jàkkaarloo bi nga xam ne mooy Papa Sow Siteu tey ñoo gisee tey loolu. waaw mais xanaa sant yàlla rek julli ci Seydina Mohamed sangub sang yi xanaa kontaan si rek. kontaan si am si mbégte ndax làmb dafa namm lii. ndax ren ji année bii nii yëpp kenn gisagu si événement bu toll nii. kon tey su ko Pape Abdou Fall organisé vraiment mu nekk xale tamit yu am jom mu andi leen fii mais dañ si am kontaan ak mbégte rek xam ni ndamu làmb la daal te làmb chaque jour dafa war a am événement bu mag waaw. gis jamono ji nga xamante ne comme li nga wax sànq fa laay dugg ak yow mooy combat yi ren benn combat tanoor lañ am muy Papa Sow Siteu benn combat bu mag lañ fi am est-ce que yeneen mbër yi ren duñu andi balance parce que saison bi presque jeex na ba pare. waaw daanaka jeex na mais mënul ñàkk nag ndax xam nga làmb dafa metti te promoteurs yi dañoo sonn te xam nga ni benn million sax balaa nga kaa am dafay metti asamaan na ngay dem ba ay may jëm kaw dafay daal di metti nga jël ko nag liggéey ko indi ko teg doo am sponsor nga daw a daw bay bëgg a dee 4 mois 3 mois 6 mois yi ngay organiser yëpp da nga koy daw te doo mën a am sponsor bi tëgg làmb ba pare ñàkk ay millions yu dul jeex te gis ngeen ko fi année bi passé rek xam nga mais loolu dafa metti ba tax na mais il faut promoteur yi xoolaat ko nag ndax affaire yi metti na lool waaw metti na lool. lan la Ndeye Ndiaye Tyson dafa bàyyi làmb wala da nga bàyyi tëggati. mais Ndeye Ndiaye Tyson mënul bàyyi làmb Ndeye Ndiaye Tyson mooy làmb moo jur làmb ji ndax mooy yaay te yaay moo jur ñëpp. ñu ngi gis nga tëgg lan la. waaw mais comme li ma la wax rek xam nga làmb dafa laaj nga am accompagnement mais làmb boo xam ne da nga bëgg a dem vide rek dafay metti ndax tey jii bu ci gagné dara waaye bu ci perte dara tamit mais soo jëlee sa ay millions dugal boo paree xaaju la nga dugaloon ngay jot mais bu yàggee dootoo yorati dara te xam nga ni jaboot bu nekk nag tamit xam nga mënoo seetaan loolu mais dafay laaj seetlu na nga dem defi waat yeneen liggéey te liggéey yi ñuy liggéey dafa fiir mënut a ànd ak làmb ndax liggéey yoo xam ne doo toog lu bëri mais dafay xaw a compliqué te mënuñu koo bàyyi nag ndax concentré wu rek ci làmb ji te làmb ji nag dafa metti il faut ñu defaraat ko ngeen wax ci yéen tamit ndax làmb baaxaat ndax làmb ñun ñëpp ñoo ko moom ndax ku ci sa raq bokkul sa xaritu raq a ngi ci bokk kon ñun ñëpp dañ koo war a bokk rek xool li nga xam ne mooy defar làmb ñun ñëpp ñu waxandoo ci ndax yéen tamit am ngeen ci part de responsable bu baax a baax ndax suñu culture la voilà. jërëjëf yàlla guddal fan wi. amiin yàlla nañu ko yàlla boole amiin jërë ngeen jëf.